mune dama gis ne jamono bi kolere da fe new nit ñi amatu bi kolere ande bi ñi and ak yow sax andu intérêt la way kolere amu ci bis bo jekade ñu bayyi la fa ba paré di la sosal di la saga di la waxal lu bon ndax jekade nga te ba nga jekke kat defon nga ni sey kolere lañu mune ko kolere amatul mune ko xarito gu sincère amatul te yalla neena képp ko and ak nit sen and sincérité amu ci yowmal qiyam ay inna mi ngeen di doon ba mu dess ñi ragal yalla mu ko kon ñu ragal yalla di and gu ragal yalla amatul xarit bu sirri amatul xaritu intérêt rek ak circonstance motax nit warul def ku ko lëng rek mu ne sama xarit la tey ci tey bu bax bax mu ne lolu jaxal na mu ko rek lima gëna nakari di tour sama rangoñ moy légui dama gis ni wax lu dul deug dafa melni moy tax nit ki am promotion moy tax nit ki siiw manam jël lu dul deug tek ko ci société dafa melni lolu mo lay deugereul yow mi nga xamni yaay def lolu di wax lu dul deug di cautionner lu dul deug lolu mo lay deugereul lolu mo lay dolel man nak ñett yoyu moma nakari colère amatul xarito gu deug amatul wax deug amatul te ñi dul wax deug nak ñoñu ñoy melni ñoy am doole ci société bi neena ñett yoyu bi mako xalaté motax mënuma té sa marango ambokki li da jarna jangat nango jangat ñepp wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.